بأسنا وإليه وحتان صبا وحتان صبا وحتان صبا وحتان صبا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وحتان صبا جتايلا بولين راديو كبار اف ام دي باخه suba suné di ci dalal kenn ci borom xam xam l'islam yi muy waxtaan ci tombe yu fassantiko yo xamne dana jëriñ jambi ci beccëgam bi yépp tayo yewo war nga am lulay gindi dila léralal sa yoonu jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala and len ak radio kepar fm suba bu ne bu 7h joté manam jurom ñaari waxtu ci suba ci jotaay bi ñuy wowe waxtaanu suba defal waxtaanu suba fi ci radio kepar fm muy sab yobbal bisab yobbal bisab yobbal wa ila al hisab zahabi al hashr haqqun fashai qabla al mamat fa innahu yawm ar ruju'i li tarja'i bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يين بوك يني ديغلو كي وقتانو صبا كي راديو كبار اف ام 99.7 سين بوك ابراهيم خليل لو مداو مولين دي نويو di len ñaanal yalla suba jam di ñaan yalla talla def jam ci rew mi def fi natangé ak xéewal mbokki bi moy waxtanu ñaat témèr bi ak juroom ñaar ni numéro 207 ci waxtan yi nga xamné mom lañu jaglél ndakala jambi def bo bokku ci xariti borom bi tabaaraku wa ta'ala yalla ñu yalla boole ci ay xaritam lolu de moy djublu way bi nga xamné mo jara djublu moy li nga xamné it mo jara wër moy li nga xamné it kuko am am nga lepp manam koko am moy tekki nga li wolof nan diw tekki na diw tekki na tekkuul ne moy amna khalis ndax ko am khalis te fekk amo ngeureumal yalla bo faato da nga xamne tekke go diw tekki na tekkiul ne amna alal ndax amna ngor ndax ko am ngor te borom bi geureumula bo faato da nga xamne tekke go waye ku tekki deug dey moy ku borom bi tabaarak wa ta'ala geureum deug deug geureum lolo mom bo ca boole won ñak mba amo dara ci ni nit ñi am ci aduna yow dey am nga la jara am nga la nga xamne mo gëna for alal mo gëna for ngor mo gëna for lepp te am nga la nga xamne kuko am ba faatu ca koko mom am nga lodul ñakati mukk yal nañu yalla boole ci ñi tek moy ñi borom bi tabaaraku ta'ala gëreem ñi ngi won batay ci histoireu yenente yalla Musa alayhi salatu wassalam ñu continue batay ci netti yi nga xamne borom bi tabaaraku ta'ala mo ñukoy netti ci yenente yalla Musa ko defé ñu man ci jangate ki bëgg yalla gëreem la deug deug gëreem ndaka ngay def ba am gëreem lolé ci bind bi wessu ak ci won nañ ci nga xamné yenen ci yalla Musa dafa wax aw nitam ne leen nañ dugg ci Baytul Maqdis moy fa la ci Palestine fi nga xamné tay fa la jakka ja nek ñom ñu bañ ndax lutax ay nit dañ fa nek ño xamne dañu am doole ñu ragala xex ak ñom nan ko demal nga xex yaak sa borom ñun di fi lañuy tok ñu dal buñu genné ñu dugg buñu gennul ñun duñ dugg mukk
jangon nañ lan lañ mëna jangaté fofu kuy wut ngeureumal yalla lan nga mëna jangaté fofu tay ñu jël benen histoire mom yenente yalla Musa alayhi salatu wassalam bim leen digalé ñu dugg baytul maqdis ñu bañ yalla dadi dogal ci ñom ne dañoo wara reer luy tolok ñeen fukki at yo xamne duñ xam fu ñu jëm qala fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatihuna fil ard yalla aramal ci ñom suuf sax ñu dugg luy tolok ñeen fukki fan yo xamne dañuy reer ci suuf ci duñ xam fu ñu jëm lolu muy lo xamne deugar bopu ga ño doon baña duggu deugar bop mo len ko yobbi ci bir reer gogu nak andak lolu suñu borom tabaaraku ta'ala mi ngi len doon yeureum di len keral ci ay niir mune wa dhallalna alaykumul ghamam moy fop ay niir yo xamne daf leen di top bu najwe di leen keral di leen waccel lu melne lem maam ben nan gu xawa wex lay don go xamne day xawa melne lem ñu nan ko al man wa anzalna alaykumul manna xamne bokoy nan tiafkak gi day xawnu ro tiafkak lem wasalwa liki nonu am picc mo xamne piccu mo xamne arab salwa la koy woyé picci la mo xamne borom tabaaraku ta'ala moko don yabal ci ñoom mu ñew ñukoy mëna japp mu yomb lool ñu ci lek ba doyal nga xamne kon di naan bu baax ci naan gogu borom bi di leen waccel muy man nagi muy naan gu baax gu am solo liñ soxla ci dundu yépp dal lool man nañ ko ci jëlé xam ngeen ni lem dafa am doole manam li nga soxla ci say yaram da ci ëpp mi ngi ci lem bu ko défé ak ndawal gi nga xamne japp ni lool moy picc yoyu suñ borom mi ne leen lek leen ci lu té yi nga xamne mom lañ leen wërsekel xamne lool da leen di ñëwal té duñ ko jënd du laaj ñukoy jënd wala dara ñom dañuy ñëw rek di japp di lek kewul gogou borom bi tabaaraku ta'ala jox leen ko ulé ka ñom ñoñé di lankon baña dugg ulé ka ñu dem di sante borom bi tabaaraku ta'ala ñu daali tambali di proposer yonenté yalla Musa nan ko na ñaan borom bi dal mu andil leen nak ci yeneeni lek dal yu bokut ak yi mu leen di jox wa id qultum ya Musa لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها نينكو نون دال مناتو نيو مون ريك وين نيام و خامني موم ريك لا نيي ليك دا نيو بغ دال nga ñaanal ñu sa borom ah mu ñuy jox yenen lek nak yo xamne comme yi souf ci guéné lay doon comme lu melné ay ñambek yu mel non ay patas ak yoy ak lu melné pom kombor al qissa ben xéet la ci xéetu pom kombor yi ak lu melné dugub jo xamné ci lañuy défaré mburu moy foom ñen ñene foom moy laaj ñaar yoy yep borom xam xam yi yi tafsir firé nañ ko ak adas ay dom la yo xamne dañ ci defara adas adas nak xomu nuñ koy wax ay ci wolof waye luñu xam la ay dom la yo xamne dañ koy debbu di ci def adas ñi nekk ci rewi nar yi xam nañ luy adas niki nonu soble yu mel non dal kon dal dañu bëgg nak gantax yi dal yi ci ñoo rek yoyu ñu man ko am ñu nit yap yu dal doyal nañ ci qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair munelen mo ndax da ngeen di
fob li gëna soufé ngeen koy woté diko jëndé li nga xamné mo gëna kawé manam yeen yalla jox li lek go xamné ñap la ak man moy lool nga xamné lay melni lem ngeen bëgg wuté loolu ci yi ngeen tuddu ni ay soblé ak yu kenn xamul la né leen wacc leen ci dëkk bu ngeen démé ci dëkk yi da ngeen fa fekk loolu ngeen laaj bokon na ci xewal yi leen borom bi tabaaraku ta'ala joxoon modi def leena andil am ndox mune wa idh istasqa musa li qawmihi fa qul nadrib bi 'asaka al hajar fanfajarat minhu 12 'ayna qad 'alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wa la ta'thaw fil ardi mufsidin bagn maré borom tabaaraku ta'ala xet li leen musa alayhi salatu wassalam ñaan yalla yalla andil leen ndox yalla ne ko fobal sa yad wo nga door ko ci xeer wa ndakam ko door rek ay bëni bëti ndox da ci balé lu tolo fukki bëtt ak ñaar ñom fukki xeet ak ñaar lañ woon manam fukki fami ak ñaar fami bu ci ne daari xam ban beut ndox la mom lolou yalla mo len ko defal ngir bañ ñu cey xulo ndax bu don ben beuta wala ñaar wala ñett rek worul lolou ay xex ak xulo man na ci am waye buñ ko dooré fukki beut ak ñaar mo ci genn ci en beuti ndox ñom fami bu ci ne yalla def ñu xam mandarga ma nga xamne mom lañ momé ci beut bañ mom ñu da dem di ca naan ba man di ci mëna sangu di ci mëna foot di ci mëna def lañ bëgg def yépp yalla ne leen kulu washrabu min rizqillah lek leen te naan ci wërsegu yalla wow kon di naan bu baax ci ndox mi di lek it ci picci ak yi leen yalla wërsegal wala ta'saw fil ard mufsidin te bu leen di nekk ci dox ci kaw suuf ci di yàq bu leen di yàq ci kaw suuf loolu lépp bi mu amee borom bi tabaaraku wa ta'ala moo leen ko nattoowoon ngir mooy yàlla googu ñu mayoon yàlla mooy bañ a topp ndigalal yonent ba ba moo leen yóbbe kon boobu coona nga xam ne jot nañ ko faa am ba loolu jeexee nag borom bi tabaaraku wa ta'ala daa di dikk yonent yàlla Moussa ne ko na nekk ci luy tolloog fanweeri guddi yoo xam ne bu jeexee moom yonent yàlla Moussa da ci toog di ci jaamu yàlla bu jeexee moom borom bi la war a dajeel borom bi am lu mu ko wax ba fanweer yee jeexee mu mottalil ko ko fukk muy ñeen fukk mu mottalil ko ko fukki fan lépp di ñeen fukki fan loolu borom xam-xam yi nee nañ mooy tolloog weeru Dzulqaada mooy weeru diggi fanweeri fan yooyu moo tolloo woon a weer woowu fukki fan yi mu ko ci dolleen mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tëbaski nga xam ne kon ci bisu tëbaski gi mooy bis bi mu war a taseeg borom bi am lu mu wax ak moom moo tax mu ne fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla ñeen fukki guddi yoo xam ne Moussa toog na ko di jaamu yàlla ñeen ñi ñee nañ daf doon woor ba pour préparer waxtu wi nga xam ne ci la war a taseeg borom bi tabaraka wa ta'ala bi mu demee nag pour war a toog fan ñeen fukki fan yooyu nga xam daa war a wéet jaamu borom bi tabaraka wa ta'ala mu waxoon moom yonente yàlla Moussa mu dénkoon mbokkam ma muy Haroun moom moo ma bokk ndey ak baay ne ko na ko wuutu ci aw xeetam daal koy dénk nag ne ko na ngay yéwénal di defar ñii yàq ci ñoom it bul nangoo topp seenu yoon parce que xam na ñii ne am na ci ñoom ñoo xam ne ñu dëgër bopp lañ am na ci ñoom ñoo xam ne buñ gis kuñ ko gisatul danañ mooy danañ am yuñ fi def comme que dañ koy gis mu taxaw moom yonent bi di leen wax ñuy lànk léeg-léeg askumaana buñ demee ba gisatu ko
boba mom bo muy tud dana am yu fi feen ci ginaawum motax mu ne wa qala musa li akhi harun akhlifni fi qawmi wa aslih wa la tattabi' sabila al mufsidin ba dig ba jote nak suñ borom ne walamma jaa musa li miqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin inzur ila al jabal فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعيقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين سن بروم ني موسى ديكي تا وقت واغا خامني موم لاكو بروم بي جوخ وكلمه ربه بروم بي دادي واخك موم كون fi borom bi waxat na ak Musa directement motax fenen ko mune wa kallama Allah Musa takliman borom bi waxna ak Musa jangon nañ te histoire bu ñëk ba ne ñëko na wax ak mom fi mu wax waxat ak mom fi suñ borom daal gi wax ak mom lam ko bëgg wax ak mom lolu dana ci tuddu len ci lam wax ak mom yonent yalla Musa ci xir gim xir ak bëgg gim bëgg yalla mu daldi sakku ci borom bi tabarak wa taala ne ko dama la bëgg gis ala rabbi arini anzur ilayk ah suñu borom ne ko munuma gis de waye xolal montagne manam dana fexé dana feñu montagne bi bu moko feño bu montagne bi saxé nga xamné mokul xamné rek ma mëna gis ndak borom bi feñu montagne bi rek montagne bi daldi mok rumbu motax mu ne falam ma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan borom bi dafa feñu montagne bi rek montagne bi daldi mok rumbu borom bi defa gul doomu adama yi dund ci kaw suuf ni ñu man ko gis directement motax li gëna woor moy même yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax même biñ ko yégué mu dem ba ca fa mëna yam ci kaw asamani taxul mu gis borom bi tabaaraku wa ta'ala kon kañ lañ koy gis moy bu ko soobé ca al-akhirah lolu bam amé montagne bi daldi mok rumbu yonent yalla Musa daldi danu xam wa kharra Musa sa'iqa bam qimliko mune yow borom bi di tuduna sak sel qala subhanak man di ma ngi lay tubal man day may ki bok ci ñi ñeuk gem manam ma ci gëna gaaw daw ci jëm ga ngëm ga ndax li nga ma wan borom bi daal ñuy netti nak ay mbir yo xamna jot nako fa waxtaan ak mom loolu bu ñewate ci dars bi di ñew inshallah dinañ ko tuddu subhanak allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا